ak juróom benn gis ngeen teranga jaagi noonu labbe yaa ngi noonu di dugg si nag seen labbe yaa ngi noonu di dugg si alxalqa asadis wa ishruun jotaay ñaar fukkeel bi ak juróom benn alquran nettali nañu ko gis ngeen gis ngeen waajaa gi noonu إله أهل مصر المعظم يالله ومصر ممجد الحاكم أمن حوتب الرابع ومرافقوه يدخلون الآن أمن حوتب الرابع أن يمؤندل نيجي دوغسي واو لما ساكون يالا رفكون نتلني وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين في آية نين جروم فوق أنين في سورة يوسف yàlla mu ni ba ko buur bi wooloo nag waxtaan ak moom ba pare ni ko nag tey day danaa la teg ci sama wet ngay koo xam ne ku dal nga am fi place bu kawe waaye tamit nekk ku ñu wóolu nga jotaay baa ngi noonu mbokk yi ñu war cee Yuusuf nag war cee dajeeg labbe yi nag li ma jublu ci woote bi mooy wookat mooy woo gi ma woo هو امتحان معبر شاب يدعي أنه قد تمكن من تعبير منامه ونحن اليوم بصدد أن يقف الحاضرون على حقيقة ادعائه أصدق هو أم كاذب ndax moom mën na wala mënul day wax na dëgg wala waxul dëgg ci firi sama gént gi gis ngeen nam tàllale loxo ba mooy joxe ndigal ci léegi nag mën naa dugg si kon dégg ngeen li mu wax ni li ma jublu ci woote bi nga xam ne woo bi ma woo labbe yi ak firikat yi gént bi ak ñi gën a tedd ci dëkk bi kilifa yépp mooy nattu xale bu góor boobu ñu ni mën naa firi gént gi ndax mën na wala mënul wax na dëgg wala waxul dëgg gis ngeen labbe yaa ngi noonu taxaw يحيى حاكم مصر العالم من حوطب الرابع مصر الدنموي من حوطب الرابع يوزرسيف رغم خدمته لسنوات مديدة في قصر بوتيفار إلا أنه لم يتعلم بعد أن يركع أمام إله مصر ويعظمه لعل الركوع عندكم أصبح أمرا عاديا فأنتم تركعون لعشرات الآلهة على اختلافها أما أنا فلم أركع حتى الآن إلا لرب واحد ومعبود واحد أرجو أن لا يفسر جناب الحاكم عدم الركوع على عدم لكن هذا التصرف بعرف أهل ووجهاء مصر يعتبر إساءة كبيرة. لو كان الأمر كما يقول الكاهن الأعظم وكنت قد تعلمت الركوع والخضوع وخضعت للحسان من نساء طيبة وما قصيت عذاب السجن لسنوات جميعكم تعلمون أن قصدي من إقامة هذا المجلس هو الحصول على تعبير منام قد رأيته مؤخرا. لا شك أن معبري مصر الحاذقين والمشربين قد قاموا حتى الآن بتفسير رؤاي، بينما أن هذا الأمر ليس متوقعا من يوزرسيف الشاب، فهو كان يتوق إلى هذا الاختبار ونحن أردنا أن نفحص قدرته. بعضكم قد سمع وصف منامي. قد سمعناه لقد سمعناه سيدي، لكني أود أن أعيده على مسامعي. في الليلة الأولى رأيت 7 بقرات سمان خرجنا من نهر النيل وانشغلنا بالرعي على الشاطئ، ثم رأيت النيل قد جف وخرجت من قعره 7 بقرات عجاف، ثم هجمت البقرات العجاف على البقرات السمان وابتلعتها جميعا، إضافة إلى رؤيا البقرات. رأيت في الليلة الثانية 7 سنابل خضر ملأ بالقمح، رأيتها وقد يبست ووقعت على الأرض، وذلك بفعل 7 سنابل يابسات.
جناب الخماه وكهنة المعبد سمعوا وصف رؤياي قبل الآن، وقد استمهلوني حتى اليوم لينظروا في تعبيرها. أنا الآن بانتظار سماع تفسيرهم. الله أكبر. mbokk yi gis ngeen gars yi day kon ñoom xam nañ ni wax dëgg buur bi daf leen a bëgg a toroxal rek alixmaaw xam na loolu. alixmaaw nag ndeysaan xam ngeen moo jiite église bi, waaye bu fekkee da nga jiite église bi ñu jàppale borom xam-xam ñu ne yaay sëriñu dëkk bi nga tële goo xam ne yow waxuma la sax firi gént gi, waaye ñeneen nga jële ay borom xam yu gën a mag fasantikoo ci ay dëkk yu jógee fu sore fa sori ñuy làmb mënuñoo daj ba léegi, xam nga ne loolu ruslu na. moo tax yàlla tuddee leen ad-daalluun mooy li ngeen di jàng ci Faatiha gayril maxduubi alayhim wala daalliin. yàlla boo ñu def ci ñi nga xam ne nga leen tere, waaye boo ñu def ñi nga xam dañoo réer ñi réer mooy chrétien yi amuñu xam-xam. gis ngeen seen débat bi ñuy def jariñu dara. débat bi yaa ngi noonu. ndeysaan ay kon na la xool ko ne ndeysaan wallaahi juhala wallaahi yëpp ña nga fekk ndax dina wane dara mbokk yi ñoom li ñuy làmb ci zulmaane yi la ñuy làmb ci lëndëm, waaye mbir mi newul foofu. yaakaar na ci nuuraani yi lay war a feeñale te mooy koo xam ne am na leeru ngëm yàlla bu nekk ci moom, yàlla ilham ko defal ko xam-xam boo xam ni dana ko xamal lu bëri lu bëri xamul. nuuraani yi nag zulmaane yi nag mooy li nga xam ne da ngay jaar ci yoon wu ñuul wi rek. yàlla musal nga ci xam-xam bu ñuul. ñu xool nag lan la gaa yi wax. حسنا. waaw léegi nag. ماذا حصل؟ lu ngeen gis. تفضلوا نحن نسمع. yéen la ñuy déglu. لقد بذلت جهود كثيرة حثيثة. ñun def nañ lu ñu mën. راقبنا أحوال النجوم والكواكب وبحثنا فيها. طلبنا العون والمدد من أرواح أسلافنا. طلبنا العون من الشياطين والعفاريت. حين تمكن من الوقوف على تفسير. ولكن إنها ليست من المنامات التي نعجز عن تفسيرها، لكن منام الحاكم يختلف كثيرا عن المنامات الأخرى. إنها باطلة لا جواب لها، وقلعة لا يمكن اقتحامها، وقد أبطلت كل أورادنا وعطلت كل ما جربناه من السحر وغيره. جملة وصلت إليه جهودنا نحن المعبرين هو أن البقرة قد فسرت في أساطير مصر بالسنة فقط هذا. ولا أي فورمات رek yooyu ñu lekk rek. rahimahullah ndeysaan yàlla wala di jëpp bokk yi du foofu de. sana ak leer rek lay firi sana mooy ak leer juróom-ñaari nag ngeen ay leer. maa ngi leen di sabatu loolu mooy suuf rek nag rey nag ay retaan yoo xam dafa ànd ak sabotage li yéej. تمخض الجبل عن فأرة ay waay kii bi montagne bi daanu na ca kaw بعوضة. nee na montagne ba daanu na ca kaw jinax ja waaye niil ba ndox ma tuuru na ci kaw yoo bi bëbb na ci kaw loolu nag ay cax la. هل هذا هو تفسير رؤيانا؟ yéen loolu ngeen di firee gént gi kon. البقرة nag yi lu ngeen ko firee mooy ak leer. loolu ngeen firee nag yi. حسنا يوزرسيف. baax na léegi Yuzarsif yow. الدور لك. yow sa rôle nag ñëw na yaa war a wax. ما هو تعبيرك للرؤيا؟ noo firee gént. ليس تعبيرا يا عالي المقام. loolu du firi de. أنا سأنبئكم بتأويل. dama leen di wax ni mu li am du ak firi dama leen di wax ni mu demee gént gi mooy lan. allahu akbar. التأويل والتعبير ما الفرق lan moo بينهما؟ leen tàqale
أصل التعبير مبني على الحدس وظن المعبر وتحققه ليس قطعيا، أما التأويل فمتجذر في الحقيقة الملكوتية للرؤية، وما أقوم بتأويله قطعي الحصول ومتحقق لا محالة، ولا سبيل للتبديل والتغيير فيه أبدا. أن لك كل هذه الثقة يوزرسيف، فأنت شديد الثقة بتأويله. ذلك من عند الله ربي، ولا أقول شيئا من عند نفسي، بل ربي هو الذي أتاني عند التأويل. ما تقوله أنت ادعاء فارغ، والطريق طويل قبل أن تثبت حقيقته. ما تزعمه أنت وربك دونه حجب الترديد والإبهام. إن سمحتم لي من فضلكم فسوف أزيل حجاب الترديد هذا، وسوف أقوم بتبيين حقيقة الرؤية، وسوف أثبت لكم قدرة ربي. إن لم يكن مانع لدى جنابي ألخماه فلنتعاون في تفسير هذه الرؤية. لقد قال معبركم للتو إن البقرة في أساطير مصر كانت تفسر على أنها سنة، أليس صحيحا؟ أجل، لا نشكك في هذا. هل توافقون معي أن منام البقرات ومنام السنابل متشابهان وحقيقتهما واحدة؟ يظهر أنها كذلك. أليست السنابل الخضر الملأ بالقمح علامة على وفور الحصاد، والسنابل الصفراء اليابسة علامة على القحط؟ لا يخطر ببالي تفسير آخر. والحال هذه، ألا يمكن لنا أن نقول في النتيجة إن مصر قادمة على 7 سنوات من وفرة المحصول و7 سنوات من القحط والجفاف والجوع؟ ànd ak juróom-ñaari kub yi nga xam ne dañoo wow koŋ ñëpp tàkk nañu. Allahu akbar. te mbokk yi jàngale ko dëggantaan yi waaye nga kenn ka de ma ngay tàcc ci ñoom day nga am problème de. te bokkoon ca njibarkat ya ko doon firi seen kilifa ga moom ma ngay tàcc Yusuf. أحسنت. jërëjëf. أحسنت يوزرسيف. يوزرسيف li nga wax rafet na. هذا أفضل التفاسير على الإطلاق وأقربها إلى مدامي. هذا تعبير صحيح ودقيق. أنا أجل وأحترم يوزرسيف. ماغالنا يوزرسيف عندنا موم ci lim wax. gis nga nangu na de. waaye góor gi ba nangu dina ko رأيت جناب ألخماه؟ gis naa Alkhmaahu. ألم أقل إن هؤلاء حفنة رجال مدعين لا نفع يرجى منهم؟ xanaa doo wax ni sa gaay amuñ. ويمكنهم أن يبنوا على تصورات الواهية فيقول بالحدس والظن الذي لا يغني عنه شيء. يظهر هذا التعبير صحيحا. أما التعبير الذي لا يكون مطابقا للواقع يجب أن يوضع موضع التشكيك. هل سمعتم يوما أن النيل المقدس قد تخلف عن ري أرض مصر وعن سقيها أيضا؟ هذا التعبير يتناسب مع أرض السواد إلى الجنوب ولا يتناسب مع أرض طالما تغنت بامتلاكها للنيل. لكننا سمعنا من أسلافنا أن النيل قد جف وانحسرت مياهه عدة مرات سابقا إلى حد أن الطيور لم تعد تجد ما تروي به ظمأها. سيدي الحاكم، إن سلمنا جدلا أن تعبير يوزرسيف للرؤيا ليس صحيحا، إلا أن العقل يحكم أنه يجب إيجاد حل للحقول دون وقوع هذا المكروه. بهذا التعبير يتبين أن خطرا عظيما يتهدد مصر في المستقبل القريب. ما سبيل النجاة؟ طريق الحل سيكون في استغلال سنوات الوفرة السبع في الزراعة وادخار الفائض لسنوات القحط والجفاف فينجو الناس من الكلام. أحسنت يا يوزرسيف الحكيم. اقتراحك للحل صحيح ومثالي كالتعبير. تقصدون أن 14 سنة من عمر المملكة سوف تكون مرهونة برؤية؟ وهل تقترحون حلا أفضل من هذا؟ إن افترضتم أن هذا الخطر محتمل، أفلا ينبغي أن نبذل جهدنا لتدارك هذا الاحتمال؟
لكن يجب الأخذ بعين الاعتبار أن 14 سنة من عمر المملكة أكثر قيمة من أن تهدر في سبيل رؤية، وأن يتم صرف رأس مال الدولة في التحضير لمواجهة خطر واهن قد لا يتحقق. العقل يحكم أن نأخذ بالاحتياط ونعمل به. لعل الاحتمال يتحقق. عندها إن لم نكن قد تداركنا الأمور، فماذا عسانا نفعل بالقحط؟ إنها لسعادة عظيمة أن نكون مطلعين على ما هو آت. الآن وقد عرفنا الحل يمكننا أن ندفع هذا الخطر العظيم. نحن شاكرون جدا يوزرسيف، لقد أنذرنا من الخطر الداهم. نحن شاكرون أيضا لرب يوزرسيف، والسبب هو أنه يرأف باتباع الآلهة الأخرى. لقد سمعتم جميعا قضية عفة يوزرسيف واجتنابه، وشاهدتم أيضا حكمة ودراية يوزرسيف وإدراكه وفهمه، وقد رأيتم أنه آخذ بمجامع علم التأويل. منذ اليوم سيكون أمينا لدينا. يوزرسيف سيحظى من اليوم بالمقام المطلق، وسيكون أمينا عاما لنا. mooy secrétaire général mooy sama secrétaire moo sës ci man rek. allahu akbar mooy aminul am secrétaire général nga xam ne moo sës ci man rek lu may def rek moom laa ciy diisool. أنا اليوم فرح ومسرور، ولن أوبخ المعبرين من رجالك كي لا ينقلب هذا السرور غضبا. لقد ظهر اليوم للجميع ضعف آلهة مصر والكهنة ومعبري المعبد وذلهم وحقارتهم، وقد رأيتم أن ثمة إلها آخر أعلى شأنا من الإله. والآن عليك أن تأخذ معبريك وأن ترحل من هنا سريعا قبل أن يطالهم غضبي. Alef Maahu jëlal say firikat jëlal say labbe ngeen labbe ca dem seen yoon bu ma leen fi gisat. mer na de. allahu akbar. gis nga Yuusuf mbokk yi poste bi ñu ko jox gën naa kawe léegi. wa kadalika makkanna Yuusuf fil ard yatabawwa'u shay'a. gis nga suñ borom noonu la ñu jàppandale Yusuf nag fu ko neex mu jaar léegi fu ko neex mu dem amatul sens interdit. nee na yow màgget gu dof yow xamoo kañ nga war a ubbi sa gémmiñ ak kañ nga ko war a tëj. ngay lekk mburum Aamun ba pare naan da ngay défendre di aar ya noonu Aamun. nee na ko kii kay li mu firi noonu la mu wér mënu ma ko doon wéral ma koy duma nag. lu mën a woon a noppi lu tax nga noppi lu tee nga noppi ni sama nag. عالي المقام عالي المقام جناب الإخماه، لماذا تضرب الكاهن؟ جناب الإخماه الإخماه يرمكم بريامون خذه هيا جلال كي يقول رايلن اصبح عني. هذا بالين ماي أنا لست خائنا عالي المقام. اصبح عني عالي المقام. ارحمني ارحمني يا عالي المقام ارحمني أرجوك. لم يحدث حتى الآن أن فضيحة كهذه حلت بالمعبد والكهنة. لا شك أن هذه الفضيحة سوف تنتشر في مصر كالنار في الفجر. سوف يقول الناس إن رب يوزرسيف العبراني الواحد الأحد، إن رب راعي غنم جوال متوحش قد انتصر على إله آمون العظيم. وسيقولون إن يوزرسيف الشاب عديم الخبرة قد تمكن من الانتصار على الكهول من معبري مصر في تأويل الرؤيا، خصوصا أن أهل مصر يعبدون المعبرين كما يعبدون الآلهة الأخرى. كم علينا أن نسعى للتخلص من آثار هذه الفضيحة. léegi nag la leen dese nag mooy xam nga kon danañ am beneen noon bu bees muy Yusuf. waaye mbokk yi Binarus ku baax la gis nga nit booy liggéeyal yàlla ci am réew da nga war a am ay nopp am ay gët yoo xam ne dañuy nekk ci biti lépp luy mbir bu nar a dal sa kaw ñu daal di ñëw jàppale la ci accompagner la ci ngeen
ki mooy noppam nga Binarus moo fi nekkal Yusuf lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir saxaaba yi amoon na ñu mel noonu ñoo xam ni dañ koy déglu bu baax a baax di ko عفوا هل أنت من العاملين في القصر؟ ndax yow ci pale bi nga liggéeyee. ماذا تريد؟ loo bëgg. يوسف laa soxla. عفوا هل تعرف يوزر سيف؟ ndax xam nga Yuzar Sif. ماذا تريد منه؟ loo bëgg ci moom. هل هو في القصر الآن؟ ndax mi ngi ci pale bi léegi nii. ولنفترض هذا. اسمعني أنا من أصحابه القدامى. man ay mbokkam laa yàgg. ci gaay mi la àndandoo mi njëkk yi la yow mi من أصحاب يوزر سيف؟ yow ci mbokk yow ci xarit àndandoo Yuzar Sif. مالك بن زعر. Malik ibn Zar laa tudd. أخبر يوزر سيف أن مالك يبحث عنه منذ 20 سنة. ñaar fukki at mi ngi koy wër mbokkam moom Malik mi ngi koy wër ñaar fukki at message ba dem na nag kon ce qui est important mooy na message bi jàll rek Malik gis nga nee na ko neel sa mbokk ma ñu wax Malik ibn Za'ar mi ngi fii doon la wër depuis ñaar fukki at di la xaar pour jot ci yow. بناء على ما رآه جناب يوزر سيف في تفسير منامه فإننا على أبواب قحط عظيم وعلينا أن نجد مخرجا من هذا المأزق يجب إيكال إدارة الأمور إلى شخص يكون مديرا ومدبرا إضافة إلى أمانته وصلاحه أنتم يا وجهاء مصر وأشرافها هل تعرفون أحدا تلك صفاته؟ Côte d'Ivoire moom dana ko man moo ngi nii ndax moom yàgg na ci palais bi yàgg na ci état bi xam na ci lu bëree bëri gis nga buur bi day proposé du forcer kenn. عالي المقام kilifa gi ma بوتيفار war na koo man. بوتيفار هو أفضل شخص نعرفه يمكن له أن يدير هذه الأزمة. بوتيفار على فراش المرض mi ngi tëdd daa ولا طاقة له على حمل مسؤولية ثقيلة كهذه. عالي المقام الشخص الذي أراه جديرا بهذا المقام هو هورم هوب رئيس حراس القصر. هورم هوب يتمتع بلياقات كثيرة لكن أكثر ما يليق به هو قيادة العسكر وليس الإشراف على الزراعة. هذه المسؤولية العظيمة تقع عليك أن فإرادة الله تقضي بأن تبسط قدرتك على بلاد مصر. حضرة جناب الحاكم أوكل إلي هذه الوظيفة واجعلني أمينا على خزانتي وأمور زراعتي في بلاد مصر لو سمحت. فكما يمكن لي أن أحافظ على غلة الناس وأماناتهم يمكنني أيضا الخروج بتدابير وسياسات مناسبة في إدارة المملكة يا جناب الحاكم. نعم ومن سيكون أفضل منك؟ أنا واثق أن باستطاعتك تولي هذا الأمر. أجعلك من اليوم على رأس خزانة الزراعة لإدارة أمور الزراعة في مصر وأبلغ الجميع أن جناب يوزر سيف سيكون من اليوم فصاعدا كبير المستشارين لدى حاكم مصر. إنه وإن كان عالما لكنه غريب عنا. أتظن أنه قادر على حمل هذه المسؤولية الكبيرة؟ هل صحيح ndax wir na di est-ce que boromam moo gën a kawe lépp ci sunu yàlla moo gën a kawe suñu yàlla ëpp ko xam-xam ah gisoo ni alixmaa wu jébbaloo ci moom borom xam-xam yi tamit firikat ñoom ñëpp jébbal nañ ci moom fekkee day wane ni moo ko man nee na man daal seet xam naa daal fi mu nekk nii daal buñ ko ko joxee moom danañ la waa Misra yéen kilifay Misra yi xam ngeen bërëb bi nga xam ne moom la firikat yi amoon ak li ñu tegoon ci xam amoon ci xam-xam léegi Yuzar Sif mi ni ma nee firi gént mosuñu gis ku mel noonu léegi damay taxawal benn cérémonie bu mag a mag boo xam ni dama koy màggal teral ko moom Yusuf
هل لدى جناب يوزرسيف أي طلب؟ أود أن أنفذ له جميع طلباته. لقد بالغ الحاكم اليوم في التفضل علي والإحسان إليه، وما أتمناه هو أن يكمل جنابه ما ابتدأ. سأقبل أي طلب يتقدم به جناب يوزرسيف. لدي طلبان. الأول هو أن يتم الإفراج عن النسوة من قيد السجن. Allahu akbar xolen mbokk ni mané delo teranga gis ngeen Zulaykha lu nek la ko defal waye fay na ko tay ñaarel ba nak dama bëgg ñi ñu tëjoon ca kaso ba nga bàyyi leen وأنا أضمن لكم صلاحهم man wóolu naa ni ñoom danañu baax seen jikko dana baax ginnaaw ba ñu defee ay crime bañ tëj leen cey ndeysaan إنما قمنا بسجن النسوة من أجلك أنت jigéen ñi xam nga ni tax ñu tëjoon فإن شئت أفرجنا عنهن bu fekkee da nga bëgg ñu bàyyi leen tamit dañ koy def لكن لعلك قد نسيت waaye nag daa mel ni da nga am loo fàtte de أن زليخة هي التي تسببت بأن تقضي سنوات في السجن. أجل يا جناب الحاكم، لقد سعيت جاهدا أن أنسى ذلك. لقد قضيت سنوات مديدة في السجن بسبب زليخة، وهي امرأة خائنة ومهووسة يجب أن تنال جزاءها. أنا لم أخلق لأشغل نفسي بالانتقام، إن من يدعو الناس إلى العفو والرحمة والمغفرة لا يمكنه أن يكون هو أهلا للعداوة والانتقام. كنا نظن أنك سوف تسعى للانتقام من زليخة وبوتيفار أشد الانتقام. أنا لم أطلب غير رفع التهمة الباطلة عنه، وليس فقط أني لست بوارد المطالبة بسجنهما، بل أدعو إلى إخراج كل الأبرياء من السجن أيضا. طلبك في إخراج سجناء زويرة ليس في محله، هم أناس خطيرون وهم ذو سوابق بمخالفة آمون وحكومة مصر، وجرائمهم متعددة ومنها خيانة حكومة مصر. لقد عشت معهم لسنوات عديدة، ويمكن لي أن أضمن لكم سلامة سيرتهم وأخلاقهم، فهم لن يعودوا كما عرفتموهم في السابق. الأمر عائد إليك. أصبحت تتمتع بصلاحية إصدار المراسيم. يمكنك إبلاغ المأمورين بأي إجراء تراه مناسبا فيمضوا في تنفيذه. أصدر أمرك فيتم إخراجهم. شكرا لك يا علم. Yuzarsif moo leen xam moo tax mu ni leen nekk nag ñoom ay at ca bu ngeen leen bàyyee yaakaar naa ni danañu baax danañu yiw dootuñu def lu ñu leen di delloo ca kaso ba. pour bi ne ko nag ah mbir mi comme mi ngi day sala loo bëgg rek da ngay wax ñu defal la ko waaye mbokk daa mel ni am na benn lettre bu ñu andi neel kilifa gi agsi nañu. يحيى القائد تاكلوت. حييت. جئتك برسالة من جناب هورين. لمن هذه الرسالة؟ هي لجناب كدمان. حفظكم الإله آمون. يالنا لين آمون واتو. دانا ديغ سا مبير تا دانا نكو ديف. بوك موي تاكلو موي سيستم جنرال موم تاميت. دونك lettre biñ ko jox peut-être am na lu mu apporter prisonniers yi. kon Youssouf il a demandé deux choses, c'est-à-dire ñaan na ñaari mbir mooy nañu baal jigéen ñi waaye nañu libérer prisonniers yi. Allahu akbar. ñu leen bàyyi moo tax lam leen waxoon am na nee woon ne leen incha allah dana jël si balaa yàgg dama leen fàtte kon fàttewu leen ay ubbi leen. اسمعوا جميعا. déglu leen ma yéen ñëpp. أعيروني انتباهكم. déglu jox leen ma seeni nopp. ah ndeysaan. ñu ngay lire nag décret ba. من مستشار حاكم مصر المحترم ki nga xam ne mooy diisoo kilifa gi. إلى كيدامين ñëw ci Kidamine رئيس السجن زويرة ki nga xam ne moo jiite kaso bi. بعد اطلاعنا على حسن سلوك سجناء زويرة ginnaaw bi ñu seetloo ni am nañu jikkoy rafet ñoom ñu tëjoon ci kaso bi. بعين الاعتبار léegi ñu bàyyi xel ci loolu ñu gis nañu ñu bëri ci ñoom tamit دخلوا السجن bi ñuy dugg ci kaso bi dañ leen a tooñ. بغير ذنب defuñu woon benn bàkkaar buñ tax ñu leen di tëj. kon war na ci ñun ñii état bi. أن نهب السجناء ما بقي عليهم ñu bàyyi ñu may leen li leen dese woon ci li ñu waroon tëdd ñu bàyyi leen. فإن هذا البلاغ يعتبر بمثابة حكم الحرية لكل léegi nag loolu kon day wane ne ñoom ñëpp moom nañ seen bopp tey kenn dootu leen tëj bàyyi nañ leen.
مستشار حاكم مصر kii bind lettre bi nag mooy kii diisoog buuru mag bi Yuzarsif mbokk yi gis ngeen Yuzarsif kon fay na gars yi teraanga la mu leen waxoon am na ma ngoog ne woon ne leen duma leen fàtte kon tey première poste de responsabilité bi ñu ko dénk ko ni ko laaj léegi yaay diisoog buur bi lépp lu jëm ci aménagement territoire yow lañ ko dénk lépp lu jëm tamit ci li nga xam ni mooy économie bi yow lañ ko dénk ministre de l'économie et des finances yow lañ ko dénk yaay diisoog buur bi ne ko loo soxla rek waxal mu ni ñaar laa soxla nañu baal jigéen ñi waaye ñi ñu tëjoon ci kaso ba nañ leen bàyyi yaay ji ne ko déedéet ñooñu seen jikko baaxul mun ko man xam naa leen nekk nag ñoom ay at yaakaar naa ni danañ baax danañ yiw ca lépp loo ñu defoon dootuñu ca dellu waaye gis ngeen décret bi mbokk yi la mu feeñal mooy ndekete woo bi ñu estimé gis nañ ni ñi la taxoon ñu tëj leen fi la majeure partie ci ñoom dañ leen a tooñ accusé leen ca defuñu dara kon ña nga noonu di tàggatoo ndeysaan waaye mbokk yi ñëpp génn nañ tey ginnaaw yàlla ñu jaare ci mbaaxu Seydina Yusuf ak Al Wafa matal gi nga xam ne matal na ko kóllëre mbokk yi la nekkaloon ci kaso bi xam na leen ndaxte def naa ak ñoom at yu bari moo tax nee na dinañ baax ñun mënuñoo dékku coonay prison bi loolu Yuzarsif nekk ànd ak ñun ak neexoon man ma génn ci kaso bi waaye ak neexoon ma dabi Yuzarsif fekk ko nee na man tamit loolu laa xalaat di allahu akbar mbokk yi gis nga jigéen ñaa ngi noonu Zuleyxa nekk ca bopp ba ñoom tamit bàyyi nañ leen waaye ci sàkkuteefu Yuusuf ba tey kon la ko Zuleyxa defoon yëpp tëj ko ca kaso ba tooñ ko tëj ko ca kaso ba waaye moom gis nga ba mu jotee ca la nga xam ne mooy doole ja dafa daal di baale loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni al afu inda al maqdara waaw baale ca ba ngay am dooley fayyu loolu mooy baale nag ay ndeysaan léegi nag di leen jaaxal lan lu tax ñu génne leen ci kaso moo leen jaaxal ñoom donc ça demande des questions. kon dëgg la ñun bàyyi nañu waaw من مستشار الحاكم ñu jógee ci kilifa جناب gi يوزرسيف muy أنتم Yuzarsif الحرائر baal na leen yéen ñëpp Yuzarsif moo leen الذي قلته؟ loo wax yow nii يوزرسيف أصبح كبير مستشاري Yuzarsif mooy ki diisoog léegi buur bi mooy conseil pédagogique mooy conseil هل سمعت؟ du président mun ko waaw waaw ba dégg ngeen يوزرسيف Yuzarsif أصبح مستشار الحاكم léegi nag mooy conseil bi nga xam ne mooy xelal buur ما bi معنى ذلك؟ ndax xam ngeen loolu lu muy firi xam ngeen place boobu ni mu kawe معناه أن الحاكم أيضا مولع به ne kon buur bi dénk na ko loola وهل يمكن تخيل جوار يوزرسيف kon léegi jege دون Yuzarsif الوقوع في شراكه؟ jot na sore وهذا Yuusuf ليس إلا البداية lii day doog a tàmbali sama dund maa Yuzarsif سترون الجموع الغفيرة من محبيه da ngeen gis nag ñi bëgg Yuzarsif ñëpp waaye nag dinaa gis ñi ma bëggoon ñëpp man tamit donc elle est déjà libre avec ses compagnons gis ngeen ña nga noonu di gis jant ba moom nañ seen bopp léegi ak ña mu àndal ñëpp لا محمل في انتظارك زليخة عليك أن تسيري nee na jëru ngay taxaw doxal dem allahu akbar mbokk ñu bàyyi xel proposition bi Seydina Yusuf jëloon mooy li mu wax ne ij'alni ala xazayni al ard loolu nag responsabilité bu fekkee ni gis nga ni poste bi ñuy joxe li ñu war a dénkaan ci liggéey yow yaa ko mën yaa ko maîtriser mën nga ko demandé الكهنة بدوا أمامه ضعفاء صاغرين nee na ñu ما ndaw ñi يقوم day بتأويله يحدث لا محالة يقول non, إنه non, تعلم non, تأويل non, الرؤيا هذه من ربه ولا يقول شيئا من yàlla عنده la jógewul ci boppam gis nga ma ngay tas كان ma ngay tas nag يدين mbir الحديث عن ربه non yàgg naa waxtaane boromam nag moom أظنه Yuzarsif يريد القول إن ربه أقوى من kon آمون day bëgg a wax أيضا ni yàlla moo gën a kawe suñu yàlla moo ëpp doole gis nga mbokk yi gis nga message bu jàllee ñeneen a koy jàllale moo def daawa noonu la woote ci yàlla waxal rek yàlla mooy jottali kaddu gi mën nga wax benn kaddu boo xam ne da nga koy xeeb fekk yàlla da ko yóbbu ba Amérique moo tax yàlla waxoon yonente bi qul rek waxal rek waaw qul rek ndeysaan qul taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum qul ad'u ila sabili rabbi bil hikma wal maw'izati al hasana لم يستطع الكهنة أن يرفعوا رؤوسهم nee na gis nga labbe yi mënatuñu yëkkati seen bopp suufe nañu من جميع المعبرين xam borom xam-xam yëpp ci fiir gént moo leen ko gën a xam moom Yusuf gis nga mbokk yi gis nga ni ñu tase kii bi ña jot kaddu ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni li yuballigha shaahidu minkumul ghaayib bu fekkee jottalil keneen loolu moo dal Seydina Yusuf ca penc ma ba mu fa waxee pare na ca waaye ñeneen a koy jottali daawa bi ñeneen a koy tasaare diine ci loolu lu am solo la mbokk yi moo tax kuy waaraate moom waxal rek te yàlla tax ca wax ko ci am mu ànd ak yar ak teggin yàlla mooy jottali kaddu fu sori ñoo xam ni sax
yow boo da nga jékki-jékki nga yëg ni kon li nga waxoon ak si na fii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dani ko in alayka illa al balagh yow dara war la lu dul jottali. قال إن مصر قادمة على 7 سنوات من الوفرة و7 سنوات من القحط والجفاف. علينا أن نقرأ بشأن الأيام القادمة. وما أدراك أنها أيام قحط؟ من حيث أنهم يقولون إن يوزرسيف لا يخطئ في تعبير الرؤيا، ومن حيث إن العاقل لا يستهين بالتحذيرات على الإطلاق. إن كان يوزرسيف هو الذي فسر هذا المنام فسوف يقع ذلك لا محالة. الله أكبر. mbokk yi Malick moo leen wax loolu gis ngeen bu xëyee dem ca dex ga dem ca tefes ga nekk ci gaay nee na waa ji li mu wax dëgg la de. فإن حصل القحط وكنا قد خسرنا فلن نموت mbir mi am na de. وإن لم يحصل القحط فلن نكون قد خسرنا شيئا. nee na bu dee kii bi dafa am Yuzarsif foo nekk gis nga waa ji la mu wax. nee na ko sama xol la ngi waxtaan ak yow. لماذا لا يمكنني أن أعثر عليه؟ lan moo tax mënumaa jot ci yow Youssouf. ok gis ngeen ñaar ñële ci ginnaaw li ñu waxoon mooy bu dee nay mbir mi lam Youssouf na nga ko waxee amee bekkoor day am kon danañ sonn bu dee bekkoor du am tamit naataangay am kon danañu bëgg waaye Malick gis ngeen ko ba tey mi ngi wër ki nga xam ni mooy Yuzarsif waaye mbokki Zulaykha ñëw na ci borom këram nag. هل أردت شيئا؟ ndax da ngaa bëgg ma defal la dara. لا شغل لي معك منذ أمد بعيد. aw ma benn soxla ci yow yàgg na ba ma ñàkkee soxla ci yow yàgg na. لكن بسبب ما حصل اليوم في قصر من الضرورة بمكان أن أذكرك أنت وأهل القصر ببعض الأمور. إن تذكرتم جيدا فنحن قد قمنا منذ قرابة 10 سنوات بإرسال يوزرسيف إلى السجن لنجعله عند الناس حقيرا وصغيرا. أما ذنبه فكان أنه لم يخضع لزليخة ولم يخضع أيضا لنساء طيبة المهووسات. لكن ترون أن الحقارة والصغر لحقا بي وبزليخة. وقد نال يوزرسيف من الرفعة والمكانة ما لم نكن لنتصوره حتى لأنفسنا. أمس افتضح أمري وأمر زليخة عند جناب الحاكم. هي بسبب هوسها وخيانتها لزوجها وظلمها ليوزرسيف البريء. أما أنا فبسبب سجن إياه والمشاركة في خيانة زليخة. هذا يجب أن يكون درسا وعبرة لكم جميعا. دعوا لساني يفصح عن الحقيقة المكنونة في صدري منذ 10 سنوات. زليخة أذهبت ماء وجه زوجها وأهل بيتها وقضت على سمعتنا الحسنة في سبيل اتباعها لشهواتها. اللعنة علي إذ أعنتها على ذنبها وتسببت لشاب عفيف النفس وعالم وحكيم كيوزرسيف بأن يدخل السجن ظلما وعدوانا. أنا أعترف بذنبي.